waaw jëm jooju day sama mbokk la mu ma jege boo xam ne ñu ma bokkal ndeeg bàyyi gënuñu ma koo jege ndax yàlla dafa def li may wax booru 1953 la sama bàyyi te moom la ñu wax maam Khalifa Niass mu jógee Kaolack dem di nemmeeku taalibe bi nga xam ne ñoo nekk Fuuta te ñu bari fa lool ba mu fa ñëwee nag di mu ñibbisi ñu yëkkati ko moom ñi ak kuñ leen wax Caam Demba yàlla ko yàlla moom daaw la génn àddina ñoom ñaar ñu jeexle sama bàyyi pour mu jël leen comme taalibe jàngal leen indi leen Kaolack boobu man xale bu tuuti laa si di sama rak la woo ñu ngi toll ci fer bi ñu nag ñu féetale ko sama yaay muy yaay ndeyu daaraam waaw loolu nag ci lañ gimmi ku ñun gis ko muy suñu mag boo xam ne suñu doomi ndey la bu ñu nit bu génneewul doole ci moom la ñuy daw laax ci gannaawam moom mu xeexal ñu xeex waaw noonu nag ba ñu ngi mujj yi boobu ak léegi ay 5 semaines lay war a doon ci Ndar ci kër sëñ Ahmed IyaneThiam bi nga xamee ne taawam di xalifaam di Cheikh Mohamed Xaafis jógee na fi naa la yónnee léegi sax benn photo boo xam ne man ak moom ñoo toog ak doomam di Zahra IyaneThiam waaw fi mu nekk nii bi mu xëyee génn àddina ñun sama baay nag moo ko may werd moo ko mu xaddamal ci loolu la nekk moo tax it ñun ñooy suñu kër mu ñooy sëriñ ñi nga xam ne ñoo ko war a taxaw ci Dakar ci levée du corps bi ak fële ci Fuuta waaw kon nag ñun ki ñu ñàkk ñëpp a ko ñàkk waaye rawatina ñun ci ñi ko gën a ñàkk la ñu bokk waaw kon ñu ngi seede itam wax dëgg yàlla njàngam ak xam-xamam ak ragal yàllaam ak maanaam éduqué bu rafet bu mu éduqué ay doomam ba nga xam ne doo leen dégg fenn donte le ay barami qualité lañ di taxaw am na ci koo xam sax dem na ba defe naa ba jënd benn club de football ci jógee fii doomam ñu ni nekk ministre ci gouvernement bi te jigéen la ak ñeneen maanaam loolu mooy wane liggéeyam liggéey mooy li nga des ci say doom bi nga demee bàyyi leen fii ñoom loola di seeni qualité kon qualité doomam yi rëy na mais qualité doomam yëpp li muy tegtale mooy ki des ci ñoom yooyu qualité ñu ngi ñaan yàlla mu jéggal ko te leera kanamam ci leeru àjjana te boole ko ka nga xam ne mooy Tafsir Moustapha Thiam di xalifa ba nga xam ne moo nekk ca Taïba tey waajuram te nekk le plus grand muqaddam ñeseen di Fuuta moom Tafsir Balla Seck ñu ngi koy ñaan ñu ngi ñaan yàlla mu jéggal ko te tasaare leeram ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam léegi maa ngi lay yónnee photo boobu incha allah est-ce que tey jii maanaam ku yaa ngi wax ni ngeen mujjee gisee fële nga xam ne moo di ca Ndar lan la ñu mën a jàpp ci ay kàddu yoo xamante ni échangé nga ko tey wala loo xam ne daal marqué na la ci dund ki nga xam ne moo di Iyane moom mu la ngeen jege woon lool waaw c'est-à-dire que nit moom ki nga xam ne dañ ngeen a gisee seen gisee barewul wala seen déggante moo gën a bari kooku mooy am ñaare benn lu particulier lu marquant mais bu dee Thiam Iyane la tout est marquant mais c'est tellement tey que dafa bëree bëri ba doo mën a jóg ci mais daal li ngay xam daal d'abord mooy ku lewet la ku yaatu la ku am ay jikko yu rafet yu jara roy la ci jamono yi nga xam ne jikko yu baax yëpp dañoo wëlbati waaw loolu buñ koy retenir ci moom toujours ndax maa ngi fàttaliku mos na fi am benn accident de la circulation boo xam ne boobu mi ngi àndoon ak defe naa ne Doudou Camara bu PDS ñu ngi ko def ci oto mbir kilaan accident boobu méttoon na lool bañ foog ne sax lay des boobu man ak moom ñoo daan yendu bis bu ne ci fi mu nekk ci hôpital principal waaye toujours tey gi mu tey ak lewet gi mu lewet moom daal aspect le plus marquant mooy une force tranquille am na loo xam ne ñu bari xam naa des nañ ko umpule ndax ci nit ñi ak nit ñi nga ràññee yéen ñaar donc des nañu comprendre que ni malgré léeg-léeg jiyoo bi daan am seen diggante bu dafa mel ni amoon ngeen ab jege ñaale bu bokkul ak li nga xam ne moom la nit ñi daanaka di gis léeg-léeg fi mu nekk nii maa ngi wax ak waa Fuuta gannaaw bu ñu fi jógee mais duñ ci def dara jotul sama ndigal dëgg la waaw maanaam loolu waxoon nañ ko sama diggante ak Sidi dëgg la c'est vrai xam nga le comportement n'est pas le lien c'est vrai waaw lien dafay dépasser maanaam comportement mënul yokk lien mënu ko wàññi effectivement waaw addina bi nag dafa bëri ay loolu ñoo xam ne addina bërëm yi wëlbit la ndax xolu nit ki day wëlbatiku ndeyjoor wëlbatiku càmmoñ bu taxawee rek mooy deena c'est vrai nit itam seen yëpp ay wëlbit la day jaare nii jaaree na la jaaree nii jaaree na la tey jii ñaari adra maanaam fi mu ne nii su fekkoon tey dafa am doom bu jigéen
moo war a sëy kenn mënu koo maye te d'accord dëgg la bu ama doom ju góor ji war a takk jabar rek du ko mën a def te tàgguwuma même bu fi bàyyam teewoon wax ma laa bu fi teewoon bu yàggul rek avant dëj bii ma lay wax def naa am na ay photo yu ko ne man ak moom daje nañ ca fa mu dëkk ca Fuuta am kilifa gu fa jógee woon nekkoon xalifa ba ca joj jamono mais ñoo bokk taxawee ko man ma jullee néew bi ndax foofa wax dëgg yàlla ñun ñoo fay kilifa ndax suñu baay xalifa alhaaji Mouhamed Niass moom mooy sëriñu Fuuta di gën a bari boobu donc nous avons des liens même de sang des liens de sang donc ñun suñu diggante wax dëgg yàlla kenn mënu koo laqat dëgg la incha allah merci beaucoup waaw ñu ngi lay jaajëfal mu nekkoon Ahmed Khalifa Niass doon indi ay seede ci jëmmi ki nga xamante ni moo di IyaneThiam mi gën a àdduna tey